ñoo ngi leen di nuyu ku nekk sa tour ak sa sant ñoo ngi à directe jàmm gën si Kambaaw ku nekk fa nga nekk rek jox nañ la cër bu leen jéggee sama vocal bi ngeen lancé ñoo ngi à directe jàmm gën si Kambaaw cër Imam Diaa ba naas baa ngi démarré ñu leen di xamal ni Seydina Ousmane Sonko jëmm la joo xam ni askan bi nga bëgg Sénégal nga bëgg aduna nga bëgg ba tax na ku nekk bàyyi sa lépp ngi ñëw ndax wax neex yu denc wax lañu dañuy waxta du wan neex dañuy waxta du max dañuy waxta du wax dañuy waxta dara du gar ñoo ngi lañu leer waaw kon ñoo ngi jàmm gën ngeen partagé live bi ñoo ngi jàmm gën si Kambaaw ah ñuy payana tey defe naa ni tey dañuy fat fépp fu fatanti ko tey dañ koy fat ñu gis ni taxawaay bi ngeen am ak seen kii bi looy wax si mbir mi parrainage bi non parrainage mu toll nii moom ngeen partagé ko am nañu yaakaar moom bu réere di jëma gën si Kambaaw dina jël rapport parrainage am nga yaakaar ci loolu am naa si yaakaar loolu parce que gaa ñuy naan Touba moo jël rapport bi léegi mu toll nii am na yaakaar partagé leen laaj bi ay nit seen dëgg bopp yi dina ñëw raw adu kuru ko waaw ah yaa wax loolu de Touba est ce que neex na ñoo am naa si yaakaar jëma gën si Kambaaw man daal wokaal yi ma dégg wokaal yi ma dégg Touba am na 17 millions de parrainage am naa si yaakaar jëm gën si Kambaaw dara raw ah kon wax ji leer na comme nga demee ñu topp leen mbir mi calañ calañ yeeg fa yooyu fa yooyu yëgë yi xew yi xew yi lépp dañ ko xawaati ko sama kanam laa bëgg ngeen gis que ñun xam ni wax a neex yu denc wax lañu dañuy wax te du wan na yaax dañuy wax te du yaax dañuy wax te du max dañuy wax te daa du kaa te ñun nag bu leen partagé wu leen laa bi damay coupé wokaal bi de wokaal bi laa bëgg ngeen dégg que pour ñu mën a àggare ndax li ñuy wax dafa am solo ci kanam ngeen koy am aadu kuru bañ leen di topp waaw waaw partagé nañ ko 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 15 16 17 18 19 20 waaw ba tey boo gisee ni am ni sama waa jàngi Jambaa Ousmane Sonko Jambaa Ousmane Sonko ah maa ngi lay nuyu ñoo ngi lay nuyu baax di la ziar di la toppal ci YouTube TikTok Facebook waaw fépp waaw tey moom waa TikTok waaw am nañ gan waaw yow looy wax ci mbir mi ndax gis nañu mbooloo mi ak mobilisation bi waaw loolu la rek boo xoolee citoyen yi population bi Mbassang ni Louis Salamia waaw waaw sañ ci moom li ci neex mooy dañ lay fekk fa nga nekk waaw dañ lay jóg ci parallèle ma man doxuma la tey li gën a neex da ngay ñëw di parallèle ñu jox la hamburger nga naan du ci yem ñu jox la xaalis bu weex tal loolu cofeel googu gars yi am ci Ousmane Sonko cofeel googu man xeetu cofeel la xam nga nit ku dëggu mooy ànd ak ku dëggu waaw partagé leen laay bi waay waaw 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 macha allah nit ku dëggu mooy ànd ak ku dëggu te Seydina Ousmane Sonko dafa dëggu sa dëgg waaw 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 waaye nag Moussa Lamine Aline Badou Bey ay ndawam fi ne ci parrainage bi ndax fii jàmm gën si Kambaaw Moussa Lamine bi Aline Badou Bey la kuy wax ki ngay déglu dem mooy Njaay Ñam partagé leen live bu ñu mën a xuus seen mbokk aadu kuruku ñi leen di nuyu soppee Ousmane Sonko bi te nag fan Ousmane Sonko jaar na ñu noq ma man bëgg a démb xeex naa ba ñu noq ma ay baax na tey damay noq su ko ñu noq la Ousmane Sonko jaar na ma bas waaw bas moom mo si Moussa Lamine la bokk bëgg Moussa Lamine te jàmbaara léppam Seydina Ousmane Sonko la bas ñoo ngi lay nuyu baax sëñ bas ah ba tey ñu topp leen laal bi rek jàmm gën si Kambaaw te ni Mam Dia comme ni nga waxee laayef lay doon di Seydina Ousmane Sonko waaw waaw macha allah yaa gis nañu leen est ce que yéen mën ngeen baato waa Touba na waa Touba 17 millions de parrainage gaa yi ne woon waa Touba gedd na sëñ bi joxe na ndigal kenn doo dafa kii comme ma wax loolu ñëw am ko 17 millions waaw dañoo ni ma dégg ci ay waxaar mën na gëpp mën na gëpp 111 waaw trou yonent bi 111 wala yaa jim waa jaajëf waay gaa yi mbir maa ngi wax de defe naa ni ay waxandeex yu denc wax lañu dañuy waxta du wan neex dañuy waxta du wax dañuy waxta du max ñoo ngi la ñuy sëñ yaa ngi direct looy wax waa parrainage bi ak ñi nga xam si dañu jàppale Seydina Ousmane Sonko ngir parrainage bi jëm si kanam di leen wax ni ñu gën a góorgóorlu rek affaire yi daanaka raxas nañ fii yëpp dara desatul ñu ñu na ni opération fobéré rek la ñuy def dañuy fobéré ah fobéré daal mbir mi daal fatte nañ
fan lañ ci amatu ay way solo ñu jalañ solo ñu jalañ ñun saxinu ñun fa ñu xoni ñu xini ñaka ndaxa ndaxe président ñu ngi ñu ko sa kanam rek wala ñu ko ande song song ko ngay top song ko momo ni rek wala ñu deug wala ñu ko deug ko moy jubal ngay fi gay waaw fi moy wam fayne fi moy wam fay ci gambaw ba tas dam na ñu tas ana bas waaw basangi ba bas ñoy lay ziar ba waaw comme ni nga wax rek deug na ñu ni dañ di battre encore pour Touba to Touba di nane battre foko yomb ndax ko am 17 millions finance est-ce que pour ça waaye 17 millions yi nak ah on na ko pede mais waaye 17 millions ndax defé na ni wa jamo gën ci gambaw ñepp mu ruy sëñu mais monsieur le maire gisuma ko I'm going to go to the Sénégal. Bas wa ciofel dafa naturel rek dafa ni nan lo xamantene ci xol lu jige rek ci xol lay dal yi moy jamm gën ci gambaw te ni mam dafa Sénégal wu taxo jog danaka da ci sawar da koy bëgg wala ya Sénégal yi def ko sen projet bo ñëwé sax comme ni nga doon wax sank ni gën la yakam taxé ni wala ya ni la parané di jël sen xaalif di la jox ba nopi aussi timit walu ngar day tay mom xamna né mom way tay tay mom man ay kilifa ñoy ñoo jëgë juma waw du liggé way way pata sen live bi sama yaram tangana yo deug deug tay sey na man songu mu salami wala ya bëgg lima la waxon sank rek waw billahi man gisna gisna miay ben miay bo am wallahi ay miay bo ñu am fuma dem caisse dem luugo ay miay yu bëgg Ousmane dañ wax bay joy motax nga xamni deug moy deug luddul deug chaahan la te ñun duñu and ak luddul deug ñun dañuy xex ni Ousmane Sonko dañuy xex ni Sénégal baax bañu ñu ci kuñu duma ndax bëgg dem xexna dañ ma nox ay awul ga Ousmane Sonko jaar na ko lo deug deug a di anak di patate patate mo ba a ha di patate jambay ja lo deug deug lay lay la law a bise ngogu ana nga teeko nga teeko nga teeko nga teeko ko ma lay man ci lay nga teeko mo tu ko jefo ci ko je ah ya ta va moi c'est beaucoup quel a volo les patates les live quel a Ousmane Sonko là moi c'était beaucoup tous les Sénégalais il est bëgg il est fonk quoi il est bax il est Ousmane Sonko c'est que les dignités de Afrique les voleurs Afrique les vérités il y en a vu les Thomas Sanko Ahmed Kar Agami j'aime beaucoup fierté là c'est beaucoup les commentaires wa il est jeuf j'aime beaucoup quel a la voleur et moi les cœurs, les rôles, il est bug, il est bacan, il est mort, il est cher, dit Ousmane Sonko, il est rente, dit Ousmane Sonko, il est bacan, il est qui pour toi, il est cher, pas de pâte, parce qu'il a bonheur de dignité. Il a pris là, voilà, comme j'aime beaucoup qu'elle a les pandas les pandas 17 millions il est tout bas il est tout bas il est 17 millions il est tout bas il est 17 millions mais j'aime que c'est qu'en bas
Bas, tiol mama saw.